Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoor TV Madi la xiif ñu ngi sant suñuy ñaari waajur ndax ñoom ñooñu jur ñu mën a taxaw fii di wax kii duñ moroomam sax kii démb la match bi gañe nañ ko démb énaa yi ñu sukk lañu démb lañ ko gañe sànni nag ay bandi lañ loolu après la quoi mais suba dañuy dem jëli victoire dañuy dem ñu bindal ñu victoire 3-0 yi daa leen non Mouhamed la Rasoul doomu dëkk bi dëkk Sanj bi juddoo Sanj bi di préparé match bi rek dam jël suñu coupe suñu préparé suñu demi-finale dam deux sànn dat ñëw feeta de préparé suñu finale ñooy jàppale bu baax ñooy si jàpp ñooy si kaw ñëpp ñu jàpp waxee ñëpp suba ñu mbooloo rek kon benn dem jël lu ñu moom ñëwaat def ko si fay play rek ñu dem ñëwaat jëlaat ñoo toog préparé finale yi saa finale la ñu pare ñu match bi pare nañ si ba pare saa ñuy si finale ñu essayé finale la ñu pare waaw ñu pare nañ de essayé ñu tey finale la ñu pare essayé ba si moom pare nañ si dem jël lu ñu moom ñëwaat. waaye si jàmm salaam rek essayé joué ma demi finale finale laay dem joué nii parce que yoruma ay joueur ndaw man rek hasard la yàgg nañ du tey man moom ay doom lay leen depuis Grand Yoff man damaa xam sama joueur yi ñoom Góora ñoom Carvalho du tey man ñii ay joueur de compétition la ñii waruñu chargé nawetaan sant nag moo xam moom man instant fan laay visé sama final jëm jël sama coupe waaw incha allah te man loolu laay waaj waaw loolu laay ñaan yàlla dañu faaj waaw damaa wóor sama bopp sama joueur yi tamit dañoo wóor seen bopp instant ñooñu ne taxaw doon ndax lan la ñuy wax ay 2-0 ay 3-0 ñoom laa taxaw nii sànq gars yi dama naan non ñun premier mi-temps yi ñoo dóor 3-0 rek la wax te man gëm naa sama joueur yi man ak ñoom ñooy ànd ñooy toog chaque jour booy du tey man ak ñoom xamante ne bu baax te ay joueurs championnat la ñoom ñëpp dañuy jouer championnat ñoom ñëpp. lan ngay wax supporter ñaari équipe. supporter ñaari équipe ñun daal ñoo si jàmm salaam xeexuñu xuloowuñu non violence ñuy dundee mais parce que sant bi bu mu bàyyi ginnaawam na sant nag ñëw ñu ànd jàmm salaam ñu dem ñu jouer suñu match fair play ñu génn si jàmm salaam affaire xale yooyu dépassé nañ ko instant ñun football xale lañ indi ay xale yu ndaw laa yore ñoo physique ñoo pare partout ñoo ngi nii rek sant yàlla bu baax incha allah final rek tout incha allah. waaw ñoo ngi siyaar di nuyu waa site bi incha allah ñu ngi tudd Matara di supporter ASC Sanj bi dëkk ci gox bi suñu motivation yëpp ASC Sanj bi la yaa ngi gis gaa yaa ngi nii dajaloo avant match bi suba incha allah di préparer match bi dem gagné sant nag ñëwaat si jàmm ak salaam incha allah bu neexee yàlla mobilisation bi dina bari incha allah super yi dina bari car rapide dina bari bus yi dina bari supporter yëpp dinañ ci yegg incha allah ñu fas yéene dem jëli ndam la ci sant nag ñëw préparer suñu final gagné ko incha allah ñaari non supporters yi maa ngi leen di woo ci fair play Sanj bi moom ku ko xam-xam ko ci fair play ñun dañuy dem stade dañuy supporter ci fair play duñu xeex dinañ supporter dinañ ñibbi si jàmm ak salaam ñu gagné ñu ak ñu ñaax a gagné yëpp dañuy supporter si fair play ndax incha allah dañuy gagné bu neexee yàlla dañ football ci fair play gagné ñëw incha allah Sanj bi fooyee ba bisimilah salaam sama gars yi maa ngi bëgg ñëpp di jaajëfal ñëpp di nuyu ñëpp di wax ASC baa ngi nii Sanj bi ñoo xamante ni buñ dalee jug ba léegi bàyyiwuñ xaatiwuñ benn yoon sama ASC ay góor lañ ñoo fi dëkk ay yaaram ñu yaru ñu xam seen bopp ñoo xamante ni duñ tuux duñ naan ASC bi rek moo leen ñor ngàcce garaama du jiital nag suñu président naar moom sonn na si ASC bi trop mais nag yàlla baax na jori si hôtel yaa ngi nii yéen a ngi nii gis ngeen lépp ñi ñëpp ñu ngi seen ginnaaw ragaluñ benn yoon duñ tay benn yoon te jawoon toll nii coupe bi nga gis nii bakkan lay laaj lu mu jël dañ ko def pour jël coupe bi incha allah bu neexee yàlla sant nag da ngay xaar lu bëree
sanji bi dafa soxla lu bëree ay xale yu ndaw buñ juddoo ba tey mosuñu gis coupe xamuñu luy coupe te dañ koy réewee suñu biir xol bi xool sanji bi boo duggee si ay seet yëpp seen xol la ñuy duggee mooy lan coupe la ñuy gis gisuñu leneen lu dul coupe te instant tool yi coupe bi bakkan lay laaj lu mu xeeb lu mu jal dañ ko def pour jël suñu ay seet bi ñu coupe bi ñun coupe la ñuy wax waxuñu seen ay machine ñu coupe la ñuy wax sant nag da ngay xaar ñu soxla ñoo fi nekk maa ngi sant nag di gërëm ñëpp di wax ay seet bi jeunes yi xale yi maire yi ñëpp nañ génn dem stade ndax stade bi dana mën toon ni ren ñun ñooy nawet bi neen sanc bi li ngay gis ni yëpp ñun rek ñoo koy def stade tool ni nag ngàcce galaama ñu nekk suñu ginnaaw ñëpp a ngi ñaan màggandoo dóorandoo fexe pour jël coupe bi indi ko si ay see sanc bi te ñu ngi ñaan ñëpp ñu booloo doon benn stade suba na xale yëpp yaru ñu dem solidaire ñëw jàpp sant nag nax ko gañe ko ñu ngi ñaan nag ñëpp booloo di ñaan yàlla suñu borom moom mii maye ndam yal nañu yàlla may ndam si kaw sant nag si daraja Seydina Muhammad. waaw salaam sama gaay man la Fodé doomu dëkk bi doomu sanc bi maa ngi kii mooy Mohamed Sey kii mooy Papen waaw gaay ngi rek waajal match bi ñun moom pare nañ moom incha allah suba moom incha allah 2-0 rek si kàttanu yàlla su neexee yàlla moom lañ indi de moom nañ ndax ñoom non loolu leneen la suba arbitre siffle nga xam lépp delloo yor ay jour neetaan jour championnat laa yor maa la wax loolu incha allah sant nag équipe bu ndaw la maa la ko wax incha allah suba arbitre ne prip nga xam lépp dëgg la bii fajaraa ko dugal 2 minutes mu ñëw am ko beneen mu jeex amul leneen ñun coupe moo ñu ñor ay sal yi ñëppay xaar wóor na yàlla suñu Bamba xaama jox Papen bi ay Papen waaw asalaamaaleykum ñu ne lépp lu ci waroon moom def nañ ko moom franchement bu dee cadre entraînement moom physiquement moom par nañ moom physiquement quoi mën nañ football par nañ physiquement lenn rek moo des dem teg suñu bakkan yaa ma gën a xam ñu teg si bakkan rek comme supporter suñ ko defee rek loolu rek la fas ful la rek ndax mas nawetaan la ful la moo koy gañ ak fit ak fayda loolu rek laa leen wax fair play kii ni fair play ndax loolu moo am sens quoi fair play ndax nawetaan kii la rek pour vacance dong la rek loolu la quoi fair play loolu rek laa ñaan asalaamaaleykum wa rahmatulah man Assane Gueye dëkk bi sanc bi bu président Naar Gaddo suñu président mooy Naar Gaddo ñu daal ngàcc angarama inchallah rabbi sakka suñu gaddo na ko waxee ko inchallah rabbi barke Alaaji Malick barke suñu Babacar Si inchallah rabbi ndam inchallah kii la ñëw suñu xol bi nekk benn suñu jàll yu wax rek ay sanc bi kese barke Alaaji Malick ñu ne ñu naan barke suñu Babacar Si leneen nii ala na fay alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim ya kana biru ya kana hay ya na la mutay ya subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala ay wa ta'ala ya ñu xam ya ya ko wa ni yep ya jam boji balama ay boji balama ay balama Bye, man.
Oh,
Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoru TV Pastoru TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoru TV